soxna Faati ja nag ñii la demoon ak mboolem ñaan si ay rakkam lan ci ak rafetal ak mag ji naan ànd ak Sëriñ Tuubaa moom ak rafetal moom daa bokkoon ci ay mbiram. moom la Sëriñ Musaa Ka di wax naan suñ ko mosaan gis jàppee ko ni seen maam jaara xam ne bu doon góor ëppalee ni daara ndax soxna Faati ja tarbiya gi nga xam ne si tarbiya woon na ko Sëriñ Tuubaa ba laax ci ngërëm sëriñ bi laax ci ngërëm Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ba am ci ngërëm suñu borom tax na mboolem ñi nga xam ne mooy ay rakkam dañ bokk ak moom Sëriñ Tuubaa dañ ko fokkoon lool joxoon ko cër def ko ni seen kilifa ba ci mboolem ñi nga xam si bokk la nag ñoom waajur bu jigéen ndax soxna Faati ja am nañu bokkul waajur bu jigéen ñu gën ci ràññee ku ñu wax sëriñ Abdou Dia Mbàkke Biyooli ak sëñ Maamoun Mbàkke ndax sëñ Maamoun waajur bu jigéen ak waajur soxna Faati ja bu jigéen mi soxna Xadijatu Ture ñoo bokk genn waajur bu jigéen moom la sëriñ Musaa Ka di wax naan Alxaaji Muhammadu Maamuna seen ñaari ndey yaa bokk ñaari ndey lii wóor na dafa ko daan siyaare ci di ko jox hadiya ngir xam ne sëriñ Bàmbaay borom wilaaya dellu wax ci way ba tey ne Cheikh Abdou Khadir borom Biyooli am na wataaki booli ndax loolu daan firndeel ba tey ma relation bi nga xam ne soxna Faati ja amoon na ko mboolem ñu bokkal ba tey si ak taalibe moom soxna Faati ja ndax li nga xam ne moo ëppoon solo ci ay mbiram mooy ak taalibe moom soxna Faati ja ndax sëriñ Daam Abdourahmane Lo dafa mos a jël am mbubb jox ko ku ñuy wax sëriñ Abdou Dieng Balla Fall yi ko joxal ma ko soxna Faati ja joxal ma ko soxna Faati ndax booba ràññeeru soxna Faati yi nee na booba soxna Faati Jaxate la si jubloon muy waajur sëñ Saliou Mbàkke xëy na dafa bëggoon mu yeesale ko nee nañu sëñ Abdou Dieng Balla Fall yi dafa daal di jël mbubb mi jox ko soxna Faati Jaxate soxna Faati ja moom sëñ Tuubaa bintu Xaadimu Rasuul waaye bi nga ko joxee soxna Faati ja dafa jël yëre fóot ko ba mu set daal koy toppatoo ci nu mu waree ba mu jekk daal di jël ndox ma nga si moom la doon fóoti yëre yi sol ko ci ay biteel di si naan di si barkeeloo jox njaboot gi taalibe ni am barkeelu dem ngir xam ne sëriñ Daam Abdourahmane Lo dundam gépp du ko jeexal si liggéeyal Sëriñ Tuubaa moo xam ne kon léppam barke la mboolem ñi nga si dañ ànd ak Sëriñ Tuubaa seen lépp barke la ko jàppe woon moom soxna Faati ja ba mboolem lu musaan bàyyi ko si ñun ñëw ci moom soxna Faati ja daka lañ jàppee barke daan ko gën a sakkanal ngir di si barkeelu ci seen barke ñoom waaye bi nga xam ne sëriñ Daam Abdourahmane Lo xam na ni soxna Faati ja moo doon fóot yëre bi dafa diisoon ci moom lool danaan doomi sëriñ Bàmba ji di ma fóotal sama mbubb mi lii ëpp na si man lool ba nga xam ne si dafa dara jël këll goo xam ne sëriñ Bàmba moo ko joxoon sëriñ Daam Abdourahmane Lo sëriñ Daam daan jël këll bi jox ko soxna Faati ja ne ko sëriñ bi de si sëriñ bi la jógee moo ko joxoon hadiya waaye joxaat naa ko hadiya soxna Faati ja tamit bañ jëf gi nga xam ne jëflante na ko diggante moom ak sëriñ Daam Abdourahmane Lo ngir bañ jëf jooju neen mu daal jëlaat kaala goo xam ne si sëriñ bi moo ko joxoon soxna Faati ja mu jox ko sëriñ Daam Abdourahmane Lo ni ko sëriñ bi la bàyyi ko maa la ko joxaat hadiya nga xam ne moom léppam ak taalibe la woon dara